bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. Aïda mii nag ki ko ëmbal ku ko dégg di nga dar sa gimiñ gi ndax kilifa la ci dëkk bi. Aïda mi ngi doon benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi am 20 fukki at waaye doon xale bu rafet lool képp koo xamante ne rek gis nga ko di nga ko bëgg ndax ab taaram waaye moom mi ngi dëkk Louga. moom nag jamono yi nga xamee ne vacances yi ñëw na dafa daldi bàyyi ko woon fi nga xam ne moom mooy Louga daldi dem fi nga xam ne mooy Dakar ngir def fa ay vacances. waaye bi mu demee Dakar ngir di fa def ay vacances bi mu demee foofu taxul woon mu toog daanaka palaaso palaas dem na fa fépp foo xam ne rek yaakaar na ne dina fa mën a féexal xolam day ànd ak ay moromam yi nekk foofu daan fa dem. waaye nag mu gisante fa ak benn waay boo xam ne moom de dafa doon nit ku am xaalis lool. di ko waa ji gisee rek dafa daldi tàggoo ak sagoom nu mu def rek ngir mën a am xale bi nga xam ne moom mooy Aïda rek dana ko def ba am ko. ba tax na mu daldi woo ki nga xam ne moom mooy Aïda bi mu ko woowee laaj ko foo dëkk daldi waxtaan ak moom. daldi fexe ba jël numérom waaye bi mu jëlee numérom nag daldi yëkkati 200 000 daldi ko koy may. bi loolu amee rek xale bi dafa mel ne rek moom dafa daldi tàggoo ak sagoom ndax de moom doonee ki nga xam ne mooy Aïda Ndiaye ba tey kenn mësta yëkkati somme bu toll noonu ci xaalis di ko may. ba tax na bi mu ñëwee wax ko ay xaritam ñu xamal ko ne ko kii daal mën ngaa am ci moom lu nekk 200 000 kii de dana la may lu ëpp loolu. waa ji nag daal di jël numéro bi continuer ñoom ñaar ñuy déggante waaye nag fépp foo xamante ne rek moom woo na ko fa moom Aïda Ndiaye mii rek moom day daal di dem wuy ji waa ji ñu nekk foofa nekk ci seenu dund gu neex lu leen neex ñu nekk ca. ci xale boo xam ne dafa vacances woon war a nekk ci leneen wala mu dem jàng leneen ci diggante bi waaye defu ko lu dul topp farantu mi. waaye nag ci jamono yooyu mu nekkee ci vacances yi dund na dund goo xam ne dund gu neex la lool ndax fépp foo xam ne barab ligsi na rek kii nga xamante ne moom mooy waa ji ko bëgg yóbbu na ko fa lépp lu mu bëgg rek mu defal ko ko. waaye nag saa yoo xamante ne rek moom soxla na ko da koy daldi jox boppam ndax xale yu jigéen yu bari nag daanaka caaxaan moo fi des waaye dañoo am complexe nit koo xamante ne dafa bari xaalis wala mu siiw soo siiwee wala nga bari xaalis lépp loo bëgg ci jigéen ñi rek dalay daal di yomb ba tax na nag mu am complexe ci moom saa yu ko laajee boppam mu daal di koy jox mu nekk ak moom ñu nekk ci loolu. léeg-léeg da daan guddee tëdd si lool waaye ki nga xamante ne moom mooy moroomu xale bu jigéen bi mu nekkal ci kër gi moom moo ko daan ubbil su ñëwee it daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy wàllam ci li mu am moo tax daanaka ñu doonoon ay complice ñoom ñaar. léeg-léeg mu génn ay guddi daanaka kenn du xam heure bi muy génn ñëwaat te kenn du ko yëg. ñu nekk ci loolu ba nga xam ne kii di Aïda dem na ba nga xam ne ñibbisi mi ngi waaj jot waaye nag ci jamono boobu moom Aïda ci la yëg ne moom dafa daal di ëmb tollu ab diggante. ba tax na mu jaaxle lool xamul lenn lu muy def ndax moom ci famille bu ñu bokk ay nit ñu baax lan kenn xamewu leen caaxaan kon nag moom bu jógee fii dem vacances yi ba lii dal ko ci loolu jaaxal na ko ak moom nan lay delloowaat dem Louga. mu daal di woo ki nga xam ne moom mooy waa ji xamal ko ne ko moom dafa daal di ëmb waaye bi mu ko waxee mu ne ko ëmb mu ne ko waaw mu ne ko man day na nga xam ne man moom bul ma wax ne man maa la ëmbal su fekkente ne daal man ngaa yàq ëmb bi man mën naa laa jox xaalis nga yàq ëmb bi waaye man bul ma indil ay wax ndax man kilifa laa ci dëkk bi. ma daal di waxtaan ak sama xarit bi nga xam ne moo nekk ci kër gi daan ne ko man daal ëmb bi dama koy yàq ndax demagul fenn moo gën ñu may indil ay jafe-jafe mu ne ma bul ko daal di yàq fekk ne kii nga xamante ne moom mooy ki mu bëgganteeloon ba mu ëmbal ko jox na ko ne ko nañ dajee bërëb sàngam bi ñu fa dajee nag ñu daal di toog waxtaan mu daal di yëkkati 1 million daal di ko koy may ne ko nag na nga daal di yàq ëmb bi te nag man nag ma génnee ci coow li
ma jël ko ne dama koy yàq, waaye it ma waxtaane sama xarit bi mu ne ma bul ko yàq, moom daal man sédd ma sama wàll ci xaalis bi ñu daal di koy lekk, nga bàyyi ko nii moo gën ngay yàq ëmb bi. ma ne ko waaw dinaa la ci jox, waaye damay téye li ci des ngir di ci toppatoo sama doom. mu ne ko li ma ci jaaxal mooy maa ngi waaj a dem te su ma demee lan laay wax sama yaay. mu ne ko soo demee daal nga wax ko li nga xam ne moom mooy dëgg ji, du la rey du la fees, nga xam ne ndogalul yàlla la. waaye nag jaaxle na lool, mu daal di dem daal di ñibbi. waaye nag moom fi nga xam ne moom la dëkk ci Louga, daanaka doomu baayam yi mu nekkal daanaka juboo wun ak seen yaay, kër gi daal ñoom ànduñu. ba loolu waral xam na ne moom buñ ko yëgee gàcce dina ko dal, te yaayam it xam na ne moom tamit ñii buñ ko yëgee gàcce dana ko dal lool. bu ñëwee nag ba yaayam yëg ko, moom jaaxle na lool ci lii nan lay def ak moom, ndax yaayam moom bëggul ñu daal di yàq li nga xam ne moom mooy ëmb bi. ba tax yaayam daal koy xamal ne ko nag fii moom doo ko fi tooge, ñu may xamal di ma tojal, fa nga ko defee baye boo nga dem fa daal di fay toog, daal di ko fay yóbbuwaat mu dem. waaye liñ koy nëbbu teewul ñiñ bañoon ñu yëg ko yëg nañ ko, ndax Sénégal moom daanaka boo tëjoo ci sa biiru néeg di defal rek, waaye la koy jottali ci mbedd mi bul ko xam. moo tax looy def na doon lu leer. léegi nag mi ngeekub ëmbam, te kii nga xam ne moo ko ëmbal kilifa la ci dëkk bi day déggatu ko fenn, mënatu koo jot, bloqué na ko fépp. léegi nag fa la daal di toog ak ay mettitam. xaalis bi mu ko joxoon daanaka ci la daan jël di ci dem hôpital ak a ñëw. ba yàlla dogalee nga xam ne fa la daal di toog ba am li nga xam ne moom mooy doom. waaye moom nee na continué na di woo ki nga xam ne moom mooy ki ko ëmbal, waaye ba tey mënu koo jot fenn, te xamul ci moom dara. ba da koo daal di mujj jox li nga xam ne moom mooy aw santam, daat koy tuddee benn xaritam. waaye nag fi mu ne mi ngi dund mettit woo xam ne ci xolam xamul fu mu koy waxe ji, ndax benn mënta jëlaat doom ji di ko yóbbu fi nga xam ne mooy Louga ga mu jóge woon, waa koñ ba ñépp di xam ne kii dafa am doom te amul jëkkër, ndax kat nee na seen famille moom dong moo ci daal di mos a def loolu. te kii nga xam ne kilifa gu saay-saay la, moom day benn këram rek la xam boo xam ne daan dajeek moom, waaye bari na ay kër lool, te taxul nag mu am accès fi mu ne ca biir kër googu noonu. fi mu ne daal jaaxle jàpp na ko, ndax nee na it mi ngi xalaat doomam ji bu màggee laaj ko baayam lan la koy wax. léeg-léeg day bëgg a toog ba mu yàgg, nee na daal di jël doom ji dem sànni ko, wala mu yóbbu ko ci kër yi nga xamante ne foofu la ñuy téye xale yi daal di noppalu. waaye daal fi mu ne jaaxle na ba xamul lenn lu muy def, muy sàkku képp koo xam ne man nga ko cee daal di xelal rek xel mu rafet nga defal ko, ndax fi mu ne jaxasoo na. waaye man day li ma ciy xelalaate mooy nañu yar sunu njaboot te yar sunu doom yi ci diina, ndax sa doom juddu rek nga jël ko sànni ko ci nasaraan bi, xamul luy diineem, jàng ko, deful dara, day jàpp ne njaaloo moom lu mu war a def la. moo tax léegi njaaloo daj ci dëkk bi, góor ak jigéen ku ci nekk di njaaloo. te bépp xale bu jigéen dafa daal di war a téye boppam ba am li nga xam ne mooy borom kër. waaye soo gisee ku rafet wala ku siiw wala ku bari alal rek nga am complexe am ba dugg ci moom it fii rek ngay mujj. te yàgg naa di wax ne góor ñi la kenn nëbatul, xemmem la ñuy def nga foog ne dan la bëgg, te bun lay jekk ngay cuuni, sooy dox ña ngay xool sa ginnaaw ak kanam ga di wax kii moo ko mool neex a fo, te lii du caaxaan yi. nan bàyyi loolu xel bu baax a baax. te képp koo xam ne am nga xel moo ci mën a joxe rek nga def ko ci commentaire yi. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tëx te na tëx, ndax tax mu fëx dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.